asalaamaaleykum yaa bu ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. baal ñu fàttali tur beeg sant bi. man maa ngi tudd Fatmata Binta Ba. Fatmata Binta Ba. d'accord yaa booy ñu ñëwoon fi nag bokk ak yéen li nga xam ne mooy tiis bi wàcc seen kaw. di leen jaale bu baax a baax li nga xam ne nag moom moo wàcc seen kaw di génn ak àdduna ki nga xam ne moom mooy Mamadou Lamarana Ba. ndax mën nga ñëw laat yëpp Mamadou Lamarana lan ngeen bokk. Mamadou Lamarana sama doomu rakk la. man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. maa ko yar tamit. d'accord ndax mën nga ñëw laat ndax nga yëgee génn ak àdduna Mamadou ak li nga xam ne mooy accident bi. wax dëgg yàlla accident bi damaa toog rek dama demoon marché. romb na ma daa samedi. fee sama place fee may jaayee. nuyu ma yaay ma ne ko waa Lamarana na nga def maa ngi fi. jotuñu wax nag. mu romb ma jubal ni dem xam naa xam la doon seeti mu ngi boot saag bu ñuul. loolu mooy sama souvenir ci moom. nuyoo nañu. mu romb dem boobu maa ngi laal di sama taabal bi. loolu laa ci am tàggu ma ne mu ngi dem fenn. bi ma xëyee ci dimanche bi daal ma dem marché. marché laa yëgee dëj bi mais bi ma yëgee dëj bi tamit du woon moom lañ ma tàgge ne gaañu na waaw. damaa ñëw ba yegg wàcce sama bagage am ku ma wone ma bul lal ndax doomu Yaasin dafa gaañu. mooy Ousseynou mooy militaire bi ma ne ko man de wax dëgg yàlla fàndi lañ ma wax mu ne ma du kooku. léegi ma dem ci xale góor yi ñu ngi taxawoon fii ma ne leen waa ku dee ñoom ñëpp ñu bukki seen bët yi xool ma nii man leen ku dee kii mu ne ma laajal kii mu ne ma laajal kii ma ne leen wax leen ma rek ku dee kenn ki ne ma Ousseynou ma jubal kër Yaasin man daal bu ma egg kër Yaasin ngay di jooy doomam bi ñu may dalal ma gis ku ñëw téye ma di ma dalal am ku jékki-jékki mu ne ma ñoom ñeenti lépp la yàlla boole ma ne ko ñeenti ñan kenn ki ne ma boo bàyyee jooy dinaa la wax kan ak kan moo gaañ xalaatuma ne Mamadou Lamarana fa la bokk ci la bokk xalaatuma ci la ma compté ba wax ma Mamadou Lamarana ci la bokk ci ñoom ma gëm yàlla xam ne loolu la yàlla dogal. massa loolu nekk leen loo xam ne nag métti na Mamadou Lamarana moom ñaata at la am. Lamarana war na am fanweeri at. ma am na ko waaw. déedéet amul soxna. bi mbir mi amee est-ce que wax nañ leen exactement accident bi ban heure la am ak ñoom fan nañ demoon ba daal di def accident ak kan moo doon dawal oto bi. waaw ci li ñu wax ñoom dañoo demoon ay jàng la ñu waxoon loolu lañ ñu wax. waaye ki doon dawal oto bi tamit xaritam la ñoo foowandoo. ci ni ma la ko mën a waxee daal ki nga xamante ne moo gën a seede dawal ci ñoom. moo doon dawal oto bi. kon dogal moo ñëw. waaw nañ ñu Mamadou Mendy moo doon dawal oto bi. waaw ci li ñu wax ne dañoo saaraan. ñëw dal ci benn camion. loolu daal laa ci am. d'accord tey ana yan baatu seede nga ñu mën a andil ci ki nga xam ne nag moom mooy Mamadou Lamarana. mu nekk xale bu baax bu yaru. ndax maa ko yar. musuma ko woo. kaay ma yónni rek ma ne ma maa ngi nii musul am. mu ne ma xaaral musul am. su ma ko woowee lu ma guddi bu nekkee ci biir xale yi nii toog ñu naan ataaya ak yooyu su ma ne Lamarana bu siggee xool ma kaay day jóg ci saasi wala bu ma dégg bu ko nit ñi ne Lamarana wuy sa yaay rek day jóg. nekk naa ak moom bi mu nekkee xale daanaka Lamarana mu ngi ñëw samay loxo ba mu amee ñeenti at la commencé ñëw ndax yaayam sama rakk la mooy sama caatu yaay. saa buy ñëw da koy indaale buy dem yóbbaale ko ba ni mu duggee école vacances bu ne ñuy ñëw vacances ci man vacances jeexee mu dem ba ni mu màggee mu préféré toog fi sama wet fii toog fi kenn mësul ñëw ne ma Lamarana laalal na ko dara kenn mësu ko fi àtte xeex ci gàttal kenn mësuma kalaame Lamarana def na ko ne ci dëkk bi fii waaw Dakar lañ dëkkoon ba ñu jógee Dakar ñëw fii ci dëkk bi lu ñu ko xamee kafre ak julli lu mu yàkkamti lu mu xat-xat lu mu feebar waxtu yàlla bi moom bàyyi mosu ko bàyyi ginnaaw boo ko xoolee fii dafa ñuul kooku yóbbaale na ko àllaaxira wax dalaa xam ci moom wax dëgg yàlla. tey ana yan souvenir ñoo la gën a marqué ci moom. souvenir yu bari kafre bi marqué na ma ci moom. dégg ndigal bi tamit marqué na ma ci moom. ak nangoo liggéey. waaw yu bari marqué na ma ci Lamarana wallaahi. démb dimanche seen koñ bi nag daal di dugg ci benn tiis boo xam ne jéggi na dayoo ndax gis nga ni nag ñeenti xale ñoom ñoo fi daal di ñàkk seen bakkan tey xale yu góor yëpp boo xoolee seen kanam da nga gis li nga xam ne nag mooy naqar bi nga xam ne nag ñoom ñu ngi koy wane ci li nga xam ne mooy seen kanam
ah waaw ndax gis nga xale yi fii ñoom ñëpp benn lañu xulóowuñu xeexuñu lépp lu ñuy def ñoom ñoo koy bokk ba tax na bu fu mu ne nii ñun ñi yaay yi amuñu dëj ñoom xale yi ñoo am dëj gis nga ci ni ma la kii kat fu mu ne nii ba ma ci ñoom maçon boo xamante ne jox nañ ko sànce duutee ouvrier ci àll bi xale koñ bi lay jël loolu ñoom ñëpp la lu waaye am liggéey day yóbbu ko ci ne fi ci des loolu moo tax ñun yaay am nañu dëj waaye xale yi ñoo gën am dëj am du metti am nañ nag du ñu metti lool ndax xale yi day dem yëpp xale yi baax lañu xale yi jub lañu xale yi jullite lañu xale yi kii yoo xamante ne ñu nangu ndigal lañu wallaahi amu ci kenn koo xamante ne dañuy naan diw am def na luñ koy xeebe ci dëkk bi musul am wax dëgg yàlla ñoom ñëpp wallaahi Lamarana yaayam Gàmbi la ne papam mu ngi jigéen soor waaw papam nag daanaka sama doom baay la waaw jotaguñ ci koor bi d'après li ma dégg léegi waaw nee nañu dinañ ko jot ci kanam moom papam bi mu déggee affaire bi dafa def feebar léegi mu ne nañ ko indi denc ko foofu waaw léegi sama rakk bi mu ngi doon jógee Gàmbi pour ñëw fii mais dama koy na jaaree Ziguinchor bu ñu rey ba pare mu ñëw parce que suñu mbokk yi tamit bari nañ fi lool ñu bari mënuñu dem ba Ziguinchor waaw. tey ci en tant que waajur tamit nga yar xale mu màgg fii nga xam ne nag moom mooy ci yow tey nga amoon yaakaar ci moom mu tekki daal di takk soxna daal di am njaboot mel li mel daal di koy dab ci yoon. tey nag ki nga xam ne mooy suñu borom xëy na noonu la ko bëggee woon mais bi nga yëgee li mel tey nga toog gis ki nga xam ne nag moom mooy Lamarana tey ñu war a jot li nga xam ne mooy kooram ban la ko dencee. metti na torop ci man waaw wàññeeku la ñàkk dafa metti donc ñàkk bi dañ koy doyloo yàlla ndax boo xoolee papa fii la nekkoon dem na yaay fii la nekkoon dem na ñun tamit moom dañuy xaar suñu bés rek waaw ñoo ko yàlla rek gëm yàlla rek xam ne doomu aadama mooy ñàkk waaye ñàkk nañu waaye metti na torop wax dëgg yàlla waaye ñu koy muñ loo yàlla waaw ñu seetlu nañ tamit accident yi fan yi dafa commencé bëri fi nga xam ne mooy Sénégal ndax déjà da ngay dégg accident boo xam ne xëy na sax chauffeur bi moom bu defoon ndànk loolu mën na ko daal di fàgg ci loolu nag tey ana ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñooy chauffeur yi ak xëy na ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee ci côté télé bi ñoom ñu pour ñu mën a moytu. li ma chauffeur daal mooy ñu daw ndànk chauffeur camion yi tamit am yërmande ci si oto yu ndaw yi ndax d'après li ma dégg benn camion moo leen teg faar mu teggi tali bi waaw acca nañ na laabante biir daal ci kaw tali bi tey daw ndànk waaw loolu da laa leen si appel looy ñaanal xale yi en tant que waajur ci ñoom. waaw ma leen di ñaanal yàlla na yàlla xaari àjjana waaw loolu laa leen ñaanal yàlla xaari àjjana firdawsi waaw ñu ngi lay jaale bu baax a baax di ñaan yàlla tiis bi nga xam ne nag moo wàcc seen kaw yéen ñi nga xam ne nag yéen a fi dëkkee ci koñ bi lii nag nekk lenn loo xam ne mooy mujjantalu tiis boo xam ne nag dina leen dal ndax dafa naqari lool tey ay ndaw nekk ci biir koñ tolloon seen diggu ndënd tey nag accident ñëw daal di ci yóbbul benn yóbbul ñaar mais mu yóbboondoo ñeent ñoo xam ne ni seen waajur amoon nañu yaakaar ci ñoom ñu leen koy jaale bu baax a baax di leen masaw di ñaan ñi nga xam ne nag ñoom ñooy chauffeur yi comme ni ñu ko waxee léegi ñoom ñuy daw ndànk ci li nga xam ne mooy télé bi ndax comme ni ñu ko waxee oto malaaka la télé malaaka la aussi yaa ko mën a moytu mais mënu laa moytu ndax machine la te tey bu yàqoo danga ko mën a defar mais bakkan bu xasee ba rot kenn mënatu ci dara ñu ngi lay remercier bu baax a baax di la masaw merci beaucoup